waaye liggéey Sëriñ Tuubaa bépp bu ñu ko bëggee tënk ci bi ko tubaab bi jàppee lu muy jariñ ana lu ñuy waxaat nit ñi lu ñu dolliwaat nit ñi Sëriñ Tuubaa loo xam ne bi ko tubaab bi jàppee lañu koy dolli Sëriñ Masamba Sam waxoon na ci misaal bañ ko ne yàlla moom na ko alhamdulilah rabbil alamin inna lillahi wa inna ilayhi raji'un mu ne teg nañu ci aw yoon ba ñu ngay seen dëkk ba tuuti wàññiku diw ñëw na fi diw faatu na moo ciy topp kon waxtaani màggal gi bari na lool yëngutu yi bari waaye am na ci loo xam ne bañeen koo def moo gën nag ndax dana ci bari laaj yoo xam ne ci kanam tuuti kenn du ko mën a tontu waaye li ma tax def mooy fi ma ko jaar léegi dem jàngi alxuraan ba mokkal ko bu ma nee mokk dem jàngi xam-xam ba mën a jàng mbirum Sëriñ Tuubaa mi te bàyyeeg yàlla sa bopp wayoog sëriñ bi pas-pasam ba ak tarbiyaam nga tarbiya nga la ci gën a fës mooy jaxasoo moo ne tarbiya jaxasoo soo dee tarbiya te yaay gën le doo ngay ab néeg booy dëkk du tarbiya soo leen dee gën looy lekk du tarbiya soo leen dee gën looy sol du tarbiya boo ñëwee ci daara gi da ngaa war a dëkk ci néegi daara dong yi di lekk ci seen ñalan gi ak seen laaxu caaxaan bi mooy tax ñu bëggal la seen bopp ba loo leen wax danañ ko jàpp te duñ ko fàtte am na mag mu doon yedd gone Sëriñ Saliou di wax ba ña fa nekkoon di ay mag di jooy am mbokkam mu sant Jaxate mu ko ne sëriñ bi kii gone li ngay wax du ko xam mu ne dama bëgg mu màggaale ko loolu mooy tarbiya yaxfirullahu lana wa lakum wa li